sëriñ Sam kere bañ koy yóbbu mbokk yi sëriñ Sam Mbaye bis ba ko yàlla wooyee nit ñi di ko yóbbu amul kersa ñu di ko gunge ak ay waxam ba fi mu toll nii du am kersa ci foofee mu tëdd ñu dafa teg ay waxam guddeeg bëccëg sëriñ Sam kere bañ koy yóbbu du am kersa ay bokkam duñu am kersa mukk ci ñu fab ay baaful yu mag di ca teg sëriñ Sam Mbaye muy wax ba ñu ko doncee ba fi mu ne nii bis bu set bu ñuy teg ay waxam ca barab bañ ko denc du am kersa ay bokkam dañ ko am waaye bokk yi nag li ci mat a seet mooy koo xam ne gi la ngay liggéeyee bëggoom gunge la bëggoo ñu di ko teg ci sa bàmmeel lu mat a seet la ñi nga xam ne ñi ngi dund faatoo guñ nañ xam ne lu néew lu nit ki def te yàlla tax moom mën na caa jàllaale aw nit nii Seydina Bilal jàlle ci saabu jàppee julli ñaar rakaa rek ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ay tànkam yi kondom bi ci aljanna waaye ummu mahjanit di bale yi jàkk ja am na ñoo xam ne tey boo leen joxoon adduna ak li ci biiram dara jaralu leen ko yoroog bale di bale ndekiti yow moom ci lay jàllale ay bokkam waaye nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca na ci gaaw génn laa taatikum illa baxtatan yasalunaka an ilsaati ayana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi lsamawati wal ard laa taatikum illa baxtatan buy ñëw dañ naan nu mën a amee ba yàgg rek ñu ne ay la yéwén ñi ngi fàttaliku ci at yi weesu rek koo xam ne day yëg ba wàcc fa mu doon liggéeyee faatu am koo xam ne day yëg tàmbali ko sa liggéey faatu bokk yi nag ma jaaraat koo xam ne la mu doon liggéeyee ba muy dund naam ba nit ko fa fekk waaye bëggul ñëpp fekk ko fa suñ ko nee diwalay seet day bàyyi la mu doon def waaj ñëw xool ka ko doon seet kon bëggut koo ko fekk ko rawati nag dee dikk mënatul dara xamatul dara